Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer magam jéeg ñëwoon contre Ama Baldé ñu daan ko pare damm ko bu moytuwul moo si topp. waaw dañ koy daan damm ko fa lañ tolloo grand yi. grand ko seen damm ko daan ko damm ko man góor maa la wax loolu. daan damm. Eumeu Sène man ngeen koo daan damm yéen a dégg yéen su ma déggee ngeen di réel Eumeu Sène 98 ba léegi ngay làmb. champion man 92 seetaanuma làmb sama yax mag na ba muus. mais xanaa seetaan nga Boy Maroon. gan Boy Maroon. waaye bàyyi ngay kili booy. Pikine dëkkuwaay. Pikine dëkkuwaay loolooy dëkkuwaay bëre dëkkuwaay lu si boole. su ma gisee simb gaay na googu tamit génn di wax. yaa ngi dégg yéen daal da ngeen bëgg a jël waa Pikine def leen ay comédien yéen loolu ngeen ne waa Pikine ay simb ay Pikine ay série yéen daal jox ngeen waa Pikine comédien ñoom ñu nangu ko ñu leen di dugal di leen daan rek. mais nag loo ko bañ nangul ko mën a dawam Eumeu Sène champion la gaynde la. waaw rent na fi takkusaan bu ne. waaw te dafa man tay lay dee. waaw léegi ku gis pay bi naan 2B mën a daw. kan mooy pay bi. xale bi gën a féetee xale entraîné nekk si 14 combats lu ma la wax musul dañ ngeen bëgg di tey samay wax. samay wax ku ko yàq di nga ko defaraat. xale laa yor de loolu làmb meew la samay wax ku ko yàq di nga ko defaraat 14 ba 14 laa compté ak yéen. waaw. waaw. waaye sa gémmiñ tuuf ma la wax ma leneen. bi mu dugg see tey daw romb la def 100 mètres. taxaw donc si loolu. loo gis c'est que da nga ni Modou ni Franc. waaw yaa ngi dégg. waaw yàlla may na nu lee. am na leneen lu muy may. ñu ngi ñëw. incha allah fii laa ko waxee. mais le le 3 ñu ngeen di waaj ñëw arène nationale. xam nga la laa leen di ñaan suba boo leen demee Pikine. waaw Ama Baldé na fexe ñëw. Boy Niang na fexe ñëw. ñoom Prince nan new ñu si ginnaaw ñoo jàppale. loolu ci yoon yow xamal ndax. waaw dama dégg ay xale démb barki démb Alaaji Mbay. waaw génn di wax. waaw comprendre nga xam nga lan la ñu bañ. waaw xam na ni day ñaaw. waaye nettali ga leen bëgg mu rafet. lii loolu. waaw. loolu ko wax parce que ñoom. waaw bi Ama di bëreeg Franc ñoom ñëpp dañ ñëw signature sot. ñoom ñëpp ñëw ñoom Balla Gaye ñoom Eumeu Sène ñëw ngemb Ama ñu duma ko daan ko. yaa ngi dégg. tey Eumeu Sène di bëre gisoo Ama mu woote te Boy Niang alors dara de signature dafa nekk en Europe ba pare woote. mais Alaaji Mbay xam na ni Ama instant yi mooy loolu. xam nga nekku fi. waaw bu fi nekkul na woote. wala mu def benn réaction def vidéo ñun du ay xale. xam nga booy wax ci biir waxam sax nee na du champion parce que mooy bi coow li di jógee fële 2S. waaw ay wax am na fa de. waaw moom laa la wax xam nga Alaaji Mbay day rafetal bëggul jël bu day ñaaw waaye bëggul seen côté ñaaw ñu ne waa kër Ama jàppale wuñu Eumeu Sène loolu lañ siy bañ moo tax ñu génn communiqué naan may Jules Baldé ah dégg nga ko mu wax signature bi Jules Baldé Mansour Ba moo ko invité li may wax bu amul yàlla buñ egg dimanche barke Seydina Mohamed Eumeu Sène andiwu ko fa Mansour Ba moo ko invité la ilaha illallah man maay wax de man damay làmb de gis nga gars yi dañuy ñëwee wax ñoo leen gën a ñëwee wax bu nu wax loo Eumeu Sène déggoo may la amul ku ko jàppale Pikine am bu Pikine bi mu ngi wax moom xam nga manul wax waaye mu ngi dugg vie privée jàmbur xam nga journaliste boo nga xam ne yow Sénégal war nga yow nag dafa mel ni waxi Alaaji Mbay ji da leen a tiit. non aussi xam la laay dama leen di leeral xam nga leeral dafa baax xam la laay bañ pour buñ daanee ba pare ñu ne waa kër Ama Alaaji Mbay rek koro xas na Franc kon duggoon na si dugg bi daa am lu ko waral loolu laa ni leeral gars yi dañuy nandite dañuy bañ ñu daan leen duma leen daan leen ñu ni waa kër Ama dafa seetaan xam nga li ma la moom muy rafetal loolu damay avertir nii ñun ay ngaaga Alaaji sa wax jooju nga wax ay dafa arrogant ñun dañoo arrogant ba dem nañ signature dóoru nu mbër yéen a fi dem signature dóor yéen ko xam lu leen def xanaa yéen da ngeen plus arrogant wala uranga ngeen def leen man Sénégal foo leen dem damay làmb suba Pikine génne leen jàppale ma seen dama leen koy ñaan bi sabilillah génn leen ñu nag yéen la du ñu nag waa Mbaaw du ñu nag waa kër Eumeu Sène ñu nag waa Pikine la Parcelles ñëpp génn nañ tey muuru ànd ak xale yi déggoo ma de ñoom garga de gaay ñoom ñang baala ñëw nañ retard yaa ngi dégg ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak xale yi Pikine nañ def loolu mais man nag li ma jaaxal ñi ma daan dégg ñuy wax Pikine ñëpp waxu du mu wax y'a quelque chose loolu laa bëgg ñu découvrir comme dañuy ñeme wax ju ñaaw moo tax ama déggoo fanaan ak cax na leen xam nga fanaan la leen wax borom Pikine la xam nga fanaan la leen ana mortala dunu ngaaga mu yor Pikine kii AS Pikine kooku jëkk génn ni leen lekk na avance bu yàgg avant Ama di bëre yaa ngi may dégg Médoune Ama cox na leen Ama cax na leen waaw Franc ñëw cax leen démb nee na nga xaar ma buntu Pikine
naa leen ko tekkil billahi dinaa billahi wallahi bu soobee yàlla dinaa duma Eumeu Sène daan ko si biir stade ma ceeqil leen ko xaar ma buntu Pikine parce que ñi ko ay wax la dafa am ñu nga xam ne ñu ngi mun wax si biir wax yi la xaar ma buntu Pikine Eumeu déggal wax jooju su ma ko eggalee dimanche lan laa lay nettali dimanche naa la nettalil xaar ma buntu Pikine mais yaa ngi côté lu garaaw man loolu jaaxal na ma dimanche déggoo ma la maay daan man ngeen di jox micro maa gën a féete xale maa gën a assuré te ne Eumeu Sène li nga bëgg yëpp naa la defal maay avancé maay ñëw maay dóor maay bëre Franc ñeme na dajje ko song Eumeu Sène nee na day da nga koy déposé gauche droit mu daw taxaw wurangaan maay ñëw moo tax ñu gis ci entraînement yi kar bi kar lépp ay ñëw karal lëg bi bii la waroon génn Siteu daa juum Balla juum karal lëg bi Thank you.
Bienvenue Actu Plus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer